waaw bon li ko waral mooy ñun comme ay sportif lañ bon toog nañ 2 ans nawetaan amagul à cause de stade bi nga xamante ne ni moom la monsieur le maire de la commune de Khombole di liggéey ñu ne pourquoi pas pour jàppale sunu ay rak lu tëggal leen benn tournoi pour yëngal dëkk bi tuuti bon loolu mooy initiative bi loolu moo taxoon ci pour tëgg tournoi bi. waa équipe yi au début bon 16 équipes la mooy 16 équipes yi nga xam ni ñoo ne Khombole ba pare affilié au niveau de la zone 6 bon 16 équipes yooyu rek lañ ko joxoon quoi. tey nag final bi mi ngi doon diggante ASC Jàppo bu Njaayeen Guy mooy joué ak ASC Xay gi. monsieur le maire bi ma ko woowee bon comme c'est le premier magistrat de la ville ma ne pourquoi pas ma koy romb di wax keneen kon donc bu may sollicité pour def lu rafet moom laay njëkk a sollicité ba pare bi ma ko sollicité tamit mu rafet ko mu ne ma je vais t'accompagner lépp loo xam ne bëgg nga ko wax ma ko je vais le faire te it noonu mu ko waxee woon noonu la ko defee. waaw mise bi bon tey mi ngi doon équipe bi nga xam ne dina gagné dina am jeu de maillot ak kilote ak ballon ak trophée ak une enveloppe de 100 000 francs équipe bi nga xam ne moom lañ gagné dinay am jeu de maillot am ballon ak une enveloppe de 75 000 francs organisation bi tamit joxe na ci une enveloppe de 100 000 francs mais bi mu xamee ne affaire yi métti na délégation bi mu àndal jël nañ engagement ne ñoom it teg nañ ci 50 000 francs ñun waa ASC Magadan dafa am ñoo xam ne ñoom nàmpatal loolu ci ñun ñi nga xam ne ñoo formé woon équipe bi jël ñu tettee ñu teg ñu fi ñu seetlu ne tey ñoom nekkatuñ fi génn nañ àdduna ñu ne pourquoi pas duñ leen sargale bés bi xëy jàngal leen alxuraan ñaanal leen jël ay diplôme d'honneur de reconnaissance daal leen koy jox seen njaboot ñu xam ne dem nañu mais ñun lii rek lañ mën ci ñoom mooy ñaanal leen parce que lépp loo xam ne mi ngi ci ñun tey ñoom ñoo ko def ci ñoom. édition bi ñoom dañuy ñaan yàlla ci kàttanu yàlla ak baaxu Mouhamed ñu defee ko ci stade municipal bi nga xam ne monsieur le maire am na yéene te ñi ngi koy ñaanal ci projet bii nga xam ne nii ci 100 ans Khombole yi mu ubbi ci stade bi ba xam bu déwénee duñ nekk ci ay terrain vague di ko fa fubal xam nga lii ngeen gis ni bu doon tey stade kenn nit du fa xaj donc ñu ngi ñaanal monsieur le maire daal édition bii di ñëw ñu fubale ko guddi ci sunuy lamp Khombole yëpp kontaan. waaw mais kontaan rek kontaan parce que Lass moom suñu père la suñu xarit la wax dëgg fa yàlla vraiment bu defee lii pour jeunesse Khombole aussi dañ ciy kontaan quoi di ko ñaanal yàlla xam nga mu koy def ay at yu bëri parce que bi mu première édition bi di ñaan mu nekk ay édition quoi vraiment kontaan nañ trop parce que ñun moom xam nga jàppoo li dëgg te aussi dara jàppoo mooy daw suñu yaram quoi car demi finale sax jot naa ñëw joué benn 5 minutes 6 minutes pour jàppale koñ bek mais ainsi de suite final bi dama xawoon jàpp moo tax ma ne xaaral ma ñëw seetaan si mais di leen souhaiter bonne chance aussi di leen ñaanal ñu gagné ko comme d'habitude parce que vraiment ñu ngi ciy lancé bu baax yaa na leen yàlla gën a jàppale quoi vraiment équipe nationale vraiment ñu ngi leen di suivre comme gis nañ ne prestation yi vraiment mu ngi changé aussi ak changement de coach di ñaan yàlla aussi Coupe d'Afrique bi ñu jëm yàlla mañ si ndam et j'espère bien que suñu manko doon benn je pense bien que war nañ mën a sori vraiment ndax am nañ joueurs yi am nañ qualité football bi en plus tamit te gars yi fa nekk tamit j'espère que war nañ mën a gérer am nañu Khombole lañ dëkk te wax dëgg yàlla yéene nañ leen lu ne te bu ñu sañoon tey amaat yeneen international yi fi nekk comme suñu frères yi fi joué aussi ñu ngi souhaité aussi suñu frère Lamine bi aussi bonne chance parce que mu ngi ci yoon bi yàlla ko yàlla mat parce que dara ko ñaanal di ko ñaanal bépp jeunesse boo xam ne yaa ngi joué Khombole tamit ñaan yàlla bëgg na professionnel maa lay ñaanal yàlla defal la jàmm xam nga fi ñu jaar tey nga jaar fa wala nga dem ba raw ñu loolu mooy suñu souhait quoi te lépp lu ñu am ñu soo yoon tamit pour ay agent ak ay loo xam ne baax na pour football Khombole incha allah nañ ko indi Khombole pour jàppale ko suñuy rakk ak suñuy frère quoi duñu yàgg di dund lu métti ci football Khombole football suuf vraiment ñu ñëw ba lamp tàkk rek man je me dis que bu fi yemoon sax neex na wax dëgg fa yàlla c'est vrai bu fi yemoon sax neex na parce que dañuy yàgg joué ci match ay 15 heures bu métti trop postpart bi métti ñu dem ba gis lamp di tàkk tey Khombole vraiment leneen luñ ci doole rek bénéfice quoi te gëm naa ne ak monsieur le maire incha allah rabbi je pense bien que non lépp dina gën a neex di leen conseil rek ñu boole jàng bi football bi aussi ak discipline bi aussi parce que sport moom fa laaj discipline amul moom je pense que gis nga sori ci day xaw a métti en tout cas daal maa leen souhaité ñoom ñëpp jàmm ak salaam xam nga ñu góorgóorlu parce que Khombole war nañ ci mën a déggaat yeneen international yu mag a mag a mag et je pense bien que incha allah bientôt sax yàlla mën na ko def incha allah rabbi. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.